dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yittewoo ci àjjuma ak tey ji fukki fanweeru janvier atum 2025 enquête xëy ci li mu tuddee équation complexe ci Diomaye ak Sonko muy tension bi ci marché bi yéene kaay bi na njëgu dund gi ma ngay wéy di yokk donte état génne woon na juróom fukki milliards ak ñett ngir woyofal yooyale njëg waaye ba tey yéene kaay bi na askan wi mënuñu ko yëg ci marché bi loola journal bi ne bokk na ci li ko sabab doxalinu commerçant yi autosuffisance alimentaire biñ doon xaar mu wallu it journal ba ne dara tegu ca laas ne moom kay dara doxut ci réew mi te nii Diomaye ak Sonko di doxalee journal bi ne daa mujjee jaaxal ñu bari joxoñ lam tuddee projection fantaisiste waxit ay contre performance ci finance yi maanaam fi ñu doon xaar réew mi ci wàllu koom ñëw fa journal bi ne ni ñu doxalee loi de finance bi it dese naa leer boole ci politisation bu rëy ci administration bi Les Échos mel ni ku naan la saf sàpp politique kay fi mu ne mooy organisation JOJ 2026 journal bi ne président Bassirou Diomaye Faye sant na premier ministre Ousmane Sonko muy superviser lépp luy activité projet ak financement yéene kaay bi nekkoon fi mu ne Ousmane Sonko mooy superviser Diagne Ndiaye Barthélémy Dias moom Bassirou Diomaye Faye lay déglu Diomaye mooma yéene kaay bi ne ma ngay insister ngir lépp luy infrastructure yi ñu war a defar ngir JOJ yooye mu noppi ca dala yanu jàppoon Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ba woon moom ma ngay wéy di wax ci LFR di loi de finances rectificative 2024 muy laaj ci xët gu njëkku critique ak yeneen yéene kaay ana fu ñu teg ñoom waa nguur gi juróom-ñetti téeméeri milliards yi ñu lépp lataa loi de finances rectificative booba ndax assemblée nationale moo leen jox sañ-sañu doxalee noonu état moom le quotidien ne changé na vitesse ci immatriculation d'euro yéene kaay bi ne ay mesures d'ajustement jël nañu ko ngir yombal liggéey bi waaye sursib ñetti weer ba yéene kaay bi ne ba tey moo fi ne l'informateur ne ñàkk ànd ci immatriculation booba moo tax jakartamaan ya nekk ca Ndar ak Kaolack sumb ay manifestation journal ba ne fipp gu rëy la ñu def taalipona critique ni loola yépp la ko waral mooy kuwaak yu bari yi ñu nemmeeku ci immatriculation wu d'euro yooya waxtu woowa directeur général bu port autonome bu Ndakaaru Waly Diouf Bodian ca yor bi ma ngay xamle port bu Ndakaaru booba mu jiite tey naka lañu ko yàqee ñoom ñi ne woon ci bopp réew mi mu joxo ñaari junneeg juróomi téeméeri liggéeykat ya ak masse salariale 30 milliards ba agent fictif ya client politique ya ak famille yu bari yi nga xam ne ci port autonome bu Ndakaaru booba lañu leen casé Waly Diouf Bodian ne jamonoy Macky Sall ñi daan jiite port bu Ndakaaru maanaam ancien directeur généraux yi dañoo jël boobale port def ko bërëbub laisser-aller maanaam lu neexoon waay def boole ci ak yàq alalu réew mi ci anam gu jéggi dayoo mu ni nag tey ñi naan port autonome bu Ndakaaru dafa dellu ginnaaw waxuñu dëgg recette yi mësta wàññeeku tax nee na chiffre d'affaires bi daaw juróom-ñaar fukki milliards la woon te ren ñu ngi ciy seenu yokkute gu toll ci téeméer boo jël juróom kon booba lépp chiffre d'affaires ñu ngi koy seenu diggante 74 ba 75 milliards mu ni nag audit bi mu def moo tax mu xam ne port autonome bu Ndakaaru nim delloo ginnaaw bu nu ko méngaleeg yeneen port yi muy wujjee dafa ëpp bokk na ci port bu Conakry bu Lomé bu Abidjan ak bu Ghana waaye port bu Ndayane Waly Diouf Bodian bu noppee fii ki ñeenti at dana mën a wuutu port bu Ndakaaru danañu itam may ñu mën a am yeneen revenu maanaam yeneen koppar dana mën a dugg ñu des ci waxi koppar ak source a minuy xibaar ne ñaar fukki million ak ñaar yi Toussaint Manga génne ngir fayal étudiant Ziguinchor yi seen arrière de location ba ngay indi coow waaye Toussaint Manga booba lépp journal ne bañ ca jokkoweeg moom la mu xamle mooy fondation LONASE moo dimbale yooyale étudiant ndax dañoo am rubrique buñ tuddee secours et aide ñu des ca booba lépp yéenikaay bu sekk waxtaan bu yaatoog Mor Gueye mi créé woon groupe force spéciale guléer muy nettali histoire booba lépp groupe bu taxoon ñu baree bari dem kaso mu ni man mii maa créé woon groupe WhatsApp booba tuddee ko force spéciale ni mu ko mënoon a tuddee it Amazon wala danseuse mu ni nag loola ba mu koy def xalaatut woon leneen narutoon it leneen tur la dong wu mu jox booba lépp groupe ña bokkoon ci groupe booba nag moo gën ne ñoom ñépp lañu teg loxo ak fu ñu mën a ne ci réew mi booba lépp histoire mu ne daa traumatisé woon yaayam moom it daa amoon famille waaye daanaka ñàkk na lépp ndax soxnaam mujjee daa fay dem liggéeyam itam mu ni ñàkk na ko ma ngay nettali it garde à vue fukki fan ak juróom bañ leen def ca sûreté urbaine nañu leen fa doon torturer di leen toroxal te loola yépp teguwul ci dara lu leer lu dul ne dafa bokk parti Pastef coow loola nag Mor Gueye ne la muy rëy mësuñoo sax taalipa na ñun ñi bokkoon ci force spéciale laloon taxoon na xam ne dugg nañu ne ba mooy ni ñu doon déggee presse bi di ci wax waxtu woowa Sud Quotidien di wax ci engagement wu première dame ngir njàngum jigéen ñi Le Soleil ne Marie Khone Faye kay mooy porte étendardu tey njàngum jigéen ñi yéenekaay bi ne démb ca jam ñaajo ci bëccëg bi ñu jagleel njàngum jigéen ñi nee na lii xeexu boppam la koy def ca L'Info Marie Khone Faye ne ndax njàngum jigéen ak solo si mu am dañu ko war a xamal réew mi yépp waral mu ne jël na engagement solennel lu gàddu plaidoyer booba ngir njàngum jigéen ñi
ci Sénégal ak adduna bi yépp ñu dooleel ko. ca Libération Marie Khone Faye di woote mobilisation ak action concrète ngir njàngum xale yu jigéen ñi. L'Observateur moom xëy ci xale yi doon drogué te juddooguñu maanaam ñi nga xam ne ci seen biiru yaay la ñuy amee dépendance ci drogue booba. journal bi ne ñu bari ca ñoom nag loola da leen di lor, ñenn ñi di ci ñàkk seen bakkan, ñeneen ñi di ca jëlee trouble du développement mental, autisme ak yeneen i jéeya. journal bi jox ca kàddu jigéen ñuy jël drogue fekk ne danoo wan na lor. Abdoulaye Daouda Diallo moom loraangeeg nguur gu bees gi lay daw am daa am stratégie ngir dellu si waat ci langue politique bi. L'Observateur ne lu mu ci mën a doon daal tekkaaralam gi mu nekkee moom mi bëggoon a doon dauphin wu Macky Sall jaaxal nañu bari. Macky Sall mooma lanu fekk ci xët gu njëkk Walf Quotidien booba lépp journal di wax waxi mort programmé ngir APR maanaam faatu goo xam ne dañu ko programmé. journal bi ne booba lépp parti mu ngay wéy di dellu ginnaaw waaye ñàkk structuration ak élection présidentielle bi. journal ba ne lu ji njaaka mooy njaak. tey nag yéenekaay bi ne booba lépp parti moom Farba Ngom ay ki ko jiite. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom L'Observateur xëy def taxaw seetlu ci moom ne c'est un président au-dessus de la mêlée. Ousmane Sonko yéenekaay bi ne c'est un premier ministre pas comme les autres maanaam bii PM wuute naag PM yiñ fi daan am. Bocar Samba Dièye moom mel na ni koy am ndam ci kaw Attijari Wafa Bank. Libération bi nu ko xamal ne rapport expert judiciaire booba daa weer Attijari Wafa Bank. yéenekaay bi ne ca cappaandaw la daal booba lépp expert wane na ni banque ba ca boppam moo yoreel Bocar Samba Dièye 879 millions yu teg. ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.